asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ne di nuyu di leen ziyaara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak leen nag dañ leen di indil tegtal boo xam ne ci ñaan lay dox mu ànd ak it sarax kon muy tegtal bu matale muy guro nag xam nga ne dafa bokk ci suñu aada xew-xew yu bari ñu taamu di ci boole guro léeg-léeg it nit ki gént ko ñu tegtale ko mu war koo génn saraxe ko waaw léeg-léeg it nit ki gént ko géntinoo xam ne dañ koy wax mu génne saraxu guro léegi léeg-léeg mu gént ko géntinoo xam ne mbégte la wala léeg-léeg mu gént ko géntinoo xam ne naqar la te yaakaar naa defoon nañ ci moom it ay tegtalam ak géntam ñaare taj na ñu ñëwaat ci masalan ku gént ñu yey guro di ko lekk loolu naqar lay tekki ci lu ëpp ci nit ñi bu fekkee ne danga gént ñu may la guro loolu mën naa nekk ab sëy bu fekkoon ko xam ne dafa nekk di ko yittewoo wala di ko dox bu génte ñu may ko guro loolu mën naa nekk ab sëy ndax bul fàtte ne guro ci suñu aada la bokk ama bu fekkee ne yow danga gént gis di séddale guro wala nga gis ay guro yu ñu saam teg ko wala ab lim loolu li muy tegtale li ci gën a bari mooy génne ko sarax wala nga gént ñoo doxe la ko ginnaaw jox la ko yooyu yëpp mën naa tegtale sarax boo war a génne ci guro kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax bu dee danga gént nag ñu sottil la ay pañe guro loolu dana tegtale alal ju bare bari waaye loolu nuñ jaaralo duñ bëggoon a jaaraat la rek waaye tegtal biñ leen indiloon ci ñaanu guro bari na ay yoon waaye bii day yoon la boo xam ne lu mën a teggi ay jafe-jafe la xam nga ne latif boo ko limee adat bi dalay jox 129 mooy alif gi ak ñaari laam li ak taatu darab gi ak yaa gi ak faa gi dalay jox 129 bu ko defee boo wutee 129 guro nga toog jàpp ba sell def salaatu ala nabi istighfar comme niñ la koy waxe saa yu nekk booy ñaan nga tuub jéggal suñ boroom sant suñ boroom ba bàkkaar yi wàcc ba soo ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy caabi bu lay ubbil ijaaba boo jàngee ci guro gu nekk 129 latif nga xam ne boo noppee da ngay am 129 sur 129 maanaam guro yi 129 la benn guro bu nekk jàng nga ci 129 muy 129 multiplié par 129 mu jox la limam bu yéema boobu muy amu xaw yiw bu ko defee nga ñaan nag sa aajo su la neexee nga jël guro googu xooj ko ci ndox bàyyi ko mu fanaan ba bët set nga sangoo ko ndox mi bu ko defee nga jëlaat guro yi ëmb ko génn saraxe ko wala neexee it mën nga ko saraxe noonu directement rek moom it lu am solo la ci mën a tegg ay jafe-jafe ak ijaaba ak yu bare bari yoo xam ne
ndax bul fàtte na saraxu guro bokk na ci li dindi lu dëgër moom mburu ñaare mbir yu dëgër dëgg moo lay faral di ci saraxu guro rek yàlla mën na ko toj mën na ko yombal. kon lii tegtal bu am solo boo xam ne soo ko mënee di ko def baax na boo ko mënul boo amee ko la ko defal nga jox ko dara ba tey baax na. bul bëgg lu yomb nag ndax ñaan ci boppam dafa am àq ñaan dafa am àq jëmmi kiy toog di la ñaanal loolu dafa am àq te tamit mënoo koo fay ndax turu yàlla wu lay tuddal jëm ci yow xaw ma nag leneen lu muy tudd waaye ci jëmmi turu yàlla yi muy tudd di ñu ñaan suñ borom ngir mu faj sa aajo loolu du faj aajo ji rek waaye lamay làmbool lépp tu yaa ba jaag lu baax laak lépp it day dellu ci yow kon kooku mënoo ko fay bul bëgg lu yomb rek ba koo koy sant nga xool lu doye di ko jox déedéet ndax mag ñi dañuy wax ni ñaan weexal ko yor waaw bal fetal boo yor nga war a wut bal ba ca yella mooy tax mën a dox kon jëmmi ñaan mooy fetal waaye weexal gi mooy bal ya nga xam ne mooy tax nga mën a jam nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi loolu ne indi woon ngir bokk ko ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare ndax loolu mel na ni bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.